bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala xayri xalqillah sayyidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin nuuri abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen màggal ci ndigalu imam comme ni ko sëñ Ousmane waxe xam naa kàddu gi du gudd moom mooy kilifa jotaay bi ndax yàllaa ngi dogal mooy imaamu jumaa ji nga xam ne mu lañ jàkkaar lool te itam bu fi chef de village nekkul mën na jël kàddu ci turam te wa aatul buyuuta min abwaabihaa la ñu yàlla wax mbir mu nekk danga koy jaarale ci buntam kon imaam mooy kilifa jotaay bi kon comme dafa tey kurus ci turam ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp di dalal gan gu dul gan ci ñun muy sëriñ Mouhamadul Bachir Cissé di ko tatagal di ko sargal fi haasihi l buqaati l mubaaraka muy béréb bu tedd bii nga xam ne mag ñu baax ñoo ko sañcoon te lii lañ ko sañce woon jàng ak jàngale moo sañc dëkk bii di Caareen jàng ak jàngale googu nag yàlla ngi ñuy defal sutura ba jamono bu nekk day yokk waaye du wàññeeku jotaay yi leer yi tamit ci dëkk bi alhamdulilah rabbil alamin day yokk waaye du wàññeeku te jotaay bu ci ñëw rek nga ne alhamdulilah ci wàll gu mënti ki jógee ci tawaayif yi nekk ci Sénégal ci mag ñëpp bu ci nekk ñu ko fiy def kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal ci béréb bu tedd bi di la ziyaare ak ñi nga àndal di la ndokkeel ci sa dëkku bopp sa diggante ay soppey bopp say mbokk taalibey bopp ñëpp ñoo fi nekk ndax fii ay doomu daara ñoo fi toog te yow nga yor daara ku yor daara nag boo ko indee ci daara dalal nga ko fa gën ci moom ba mu ñëwee ci kër ga ci at mu njëkk ma 2020 lu mel noonu la waxoon ñëw ci daara ji kontaan lool gis ni ñuy jànge fekk ñu boobaa am na ñu doon tëral lu ay darsu mu gën a kontaan ci loolu te fekk déggante nañ ci lu jiitu loolu waaye bi mu ñëwee ba gis loolu tamit ci kër ga dafa ko gën a kontaan lool kon sëriñ bi ci ay doomu daara nga ñëw ci say mbokk daara nga ñëw ñu ngi lay dalal bu baax a baax di la wax bismillah di la ñaanal yàlla itam waxtaan wi nga xam ne mbokk yépp moom la ñuy bëgg taataan ci yow yal na yàlla defal la ci sharhu sadri defal la ci fecceeku lammiñ def suñu nopp yi tamit ak dégg ba lépp loo wax ci rek incha allah rabbi njëriñ lay doon waaye na mu daan mel yal na yàlla defal la lu ko raw bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi koy yaakaar ci yow yal na yàlla defal la ko loolu comme ni ñu ko bëggee su ko defee comme dafa gàtt rek te am na kilifa yoo xam ne ginnaaw ga mën nañu jëlaat yeneen kaddu ñun dañuy yemale foofu suñu kaddu rek di la ñaanal di wax mbooloo mi yépp ñu bàyyi xel waxtaan incha allah rabbi yal na yàlla defal ñu tawfiq bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah suñu cheikh macha allah yal na yàlla fay la kaddu yi rafet na fa tabarakallah kon nag kaddu gi léegi jëmul lu may ci sëriñ bi la jëm si Aji Bachir ci la kaddu gi jëm si ñu ngi nuyu nag mboolem daayira yi fi teew yépp nag waa kër maam borom Touba wax naa ko sànq ñoom moom yëf yi parce que ñoom ñoo dalal Haji Bachir kon képp ku ñëw rek daf leen di jàppale ñoom moom yëf yi kon imam Modou Diop yow yaag bay maam Góor Sarr ñu ngi leen di nuyu ak mboolem mi ngeen ànd ak yépp di leen jërëjëfal di jërëjëfal daayira maam Maulana Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi ci mbooloo mi ñoom ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen rafetlu nañ teewaay bi waaye temps bi fa xat bu doon temps bi fa yaa ko noon kenn ku ne da nga jël kaddu benn nga wëy wala nga barkeelu waxtaan tuuti waaye nag temps bi moo nu xoj léegi nag li jaadu rek mooy ñu jox sëriñ bi mu dugg ci waxtaan wi suñu jullee timis ba pare tamit danañu continuer ay kaddu yu tuuti rek mooy sual ak jawaab suñu jullee timis ba pare Haji Bachir Faye dellu si at ku war a laaj daal di laaj mu tontu kemtalaay kàttanam macha allah borom xam-xam la ku rafet xam-xam la yaakaar naa ñëpp miin nañ ko ku ko miinul ci jëmm tamit toujours bi da nga gis waxtaan yi muy def macha allah fa tabarakallah yenn yàlla guddal fanam su waxee rek da ngeen xam kan nuy Bachir bismillah
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر أهل تارن وأهل سير ومن حولهم أحيي كل منكم باسمه واسم عائلتي بإذن وباسم الشيخ محمد البشير سيسي ابن الحاج عثمان mbokki caareen mbokki seedo ak ñu leen wër ci dëkk ak dëkkandoor ñu ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak jëmmam ci ndigalu ci làmmiñu Cheikh Mouhamadul Bachir dëkk bii di caareen nga xam ne dëkku xam-xam la dëkku leer la waaye cosaan wi di dëkku daara a Cheikh ñëw na fi ñëwati fi waaye mbokk yi duñ ko doyal mukk ndax cofeel gi am ci moom ak xam-xamam bi ñuy tànqee ci moom waaye sëriñ bi moo leen gën a sopp njëkk muy daje ak yéen njëkk muy gisee ak yéen looloo waral sëriñ bi ñëwaat ci beneen jotaay ànd ak ñam daan ànd ak fi lahi alhamdu wa shukur Ibrahima Khalilu Tijaani Sidi Mouhamadul Arab ad-Damrawi ki nekkoon ci tagg yonent bi ànd ceeg rakkam a Cheikh Aboubacar Cissé at-Tijaani bu ko defee ñu laafaale ci jarbaatam bii wax ak yéen ci wàllu yaay doomam ci wàllu baay waaye taalibeem ci côté yëpp fa lillahi alhamdu wa shukru sëriñ bi nag xam nañ ko ci zahir xam nañ ko waaye ci baatin bu dee xam nañ ko sax bu ko defee mbokk yi sàkkuwaat mu ñëwaat mu indi laa leen beneen thème boo xam ne yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam njëkk mu koy jàngal saxaaba yi ak jullit ñi yàlla yónni jibril mu nekk sëriñ daara ci moom te mooy xosnul jiwaar dëkk ak dëkkandoor lan la ci sharia wax lan la ci lislaam wax bu ko defee sëriñ bi nag moom day koo xam ne daara mooy yittam daara mooy xëyam daara mooy ngontam moo tax bu gane ci waa daara la yamb bu gane ci yamb rek lem mooy bari bu ko defee kon sëriñ bi loolu la xam naa lem dana bari waaye ñu jël ci lu yem ndax bu ëppee mën nañoo jural ak mandi sëriñ bi tafaddal mashkuran mahjuran la fadda fuuk saraha allahu sadrakum wa adama zillakum wa ataakum bi jaahi mawlana ahmadu Tidiane jërëjëf jazakallahu xayran assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xadarat al imam Mamadou Sarr maa ngi teg ci sa loxo nuyoo waa dëkk bi te mooy nuyoo lislaam di ñaan suñ borom yàlla jàmmam ak yërmandeem ak barkeem mu saxal ko ci ñooy dëkk bi tey ak ëllëg saxal ko ci lépp lu ñu xam ak képp ku ñu xam nit ak boppam lu mën a am bu manqué salaam du ko tal muy jàmm nit ak boppam fu mu mën a nekk bu fa rahmatullahi wàccut léegi tey dootul dundati nit ak boppam lu mu mën a xam bu ca barke nekkul ci nax saay dong lay mujj moo tax nuyoob lislaam daf ñuy defar
assuré ñu assuré suñu environnement assuré suñu alal te lii rek a ñu tax di sonn moo tax ñu koy joxante te du sàppi Seydina Abdullah ibnu Salaam turandooru sama maam ja nee na bii rentu ne cëpp Madina gaa yi di rëngi-rëngi di ko ziyaara ji comme kilifa gu ñëw ci dëkk rek moom nag boroom xam-xam la boobu yahud la nee na man ma ñëw li daane gaa yi daane wu ma de ma observé ko di ko settantal ba ma ne jàkk xar-xaramam rek la ma njëkk a xam muy kii du fenkat ku dul fen nag lépp lu muy wax nañ ko déglu mu ne ma commencé ko déglu discours am la mu ko ubbee mooy afshu salaam dee leen wisaare dee leen publier dee leen partager na yóbbu salaam waxuñ la nag foo dajeek nit ki ne ko asalaamaaleykum dong te boo ko wanee gannaaw jëw ko mbaa nga xas ko mbaa nga saaga ko waaye afshu salaam mooy yéene wante leen jàmm ci seeni xol mu yegg ci du ngeen ko mën a muñ ba fu ngeen dajee joxante ko yam ca teg nag dee leen julli guddi te fekk booba nit ñaa ngay nelaw waaye tamit nag na ngeen rafetal seen diggante ak seeni mbokk bu ngeen ko defee bu ngeen dee rek yéen ñëpp aljana mooy doon seen kër loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñu koy bàyyiloo xel moo tax imaam ñett yi layoo bi làmboo te ñun ñëpp moom lañ bëgg yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim teg nañ ko ci sa loxo nag ñu ko tegal ci waa dëkk bi yëpp nga xaasalal ñu ci bàyyi Mamadou Sayer Gueye mi kilifa ak dëkk bi ak njabootam waaye imaam Ahmad Diop suñu njaatige imaam Isma Sarr imaam Malick Gueye sa soppe di ñu présenté léegi seedeel ñu taxawaayam ci dëkk bi ak ci sa jëmm imaam Ahmad Samb sama soppe bopp sama seexu ndoor oustaz Cheikh Tidiane Samb waaye oustaz Mor Diop waaye sama baayu bopp baay Moussa al mashhur bi Moussa Samb al alimu al allama ad darrakatu al fahama beral na yow xaas sama soppe Njaga Samb mi nga xam ne gannaaw yàlla li yëpp yitteem la ak cofeelam am na ku seede léegi ci biir kër imaam wala moom ci boppam moo wax ne yitteem yéeneem mooy ñëpp am jàmm ñëpp am lu baax te loolu jotaay bii firi na ko ndax luy yiw ci ñun bu dee yiwam ci ñun mënoon na koo jëriñoo këram ak néegam ak njabootam waaye danaa ko bokk ak waa dëkk bi yëpp nag yaatalee ko nii mu yaatoo jërëjëf mbaax nga bëggal jaami yàlla yàlla na nga ko xam jaam ñi xam ko waaye bu ma ko nuyoo nuyu naa mbokkam Baba Samba fa lillahi alhamdu Seydi Mouhamad Cissé moom daa bokk ci sama biir ba may xamanteeg moom xam-xam moo ñu boole woon muy jàng ci man di huta defaru ci wàllu yàlla di ko ci dimbale muy góorgóorlu ba yëg ne mos naa ñëw dëkkam te yëgu ko mu ne soo fay ñëwaat dana demee neneen waaye ci yoon wu jàmp nag mu def yitte moo sabab lu daaw la ren nag njaga da koo nangu ci moom ne ko lépp ci sama loxo lay nekk maa koy yëgle maa koy taxawu te it nag feeñ na ci ndax mbir mu ne am na ku ko yàlla sédd waaye nag Muhammad mooy bunt bi léegi la mbokk mi sant jat yi wax ci biir néeg imaam ne dëkk bi koo fi topp mook morom mi ay mbokk lañ mooy ñi fi dëkk yëpp ma ne ko même man mi fi dikk yëg naa ne samay mbokk ñu ngi fi ndax ñëw naa fi ay at ndax kóllëre ak dëkkandoor bu rafet waaye daaw laa découvrir ne am na sama mbokki siise yu nekk ci dëkk bi du bokk siise rek moo ñu boole waaye dañoo cosaanoo njarmeew ga ca wetu Louga te man samay maam fa lañ jógee ñëw Saalum fa lillahi alhamdu wa shukru kon Seydi Mouhamad yaag sa wayjur sa mag Baba Cissé mi nga xam ne moom it moo ànd ak njaga ci yitte ji ngantal taxawu wayjur moo ko taxaw wuutee jotaay bi waaye équipe am baa ngi nii seen wëy rafet na kon imaam nga joxal ma leen nayoo bi joxal ma ko it jigéeni dëkk bi ak dawaayir yi fi nekk yépp ak kër guñ mën a aju nag ma yëkkatiwaat nayoo xaas nag teg ko ci loxol maam Góor Sarr mu jëm ci njóobeen yi waaye jëm ci bi sifa amma waa kër Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne kat nag ñooy sabab ci sama dikk ci dëkk bi dafa mbokk mu baax bu ñuy wax Seydi Sayer Diop
ñu bokk dëkk cité impôt et domaine xaw a jàkkaarloo ay kër waaye li gën a am solo lëkkale ñu mooy jàkka ja yàlla nattuñu ñu boole ñu ca ñañ tànn ñu doon imam ca jàkka ja di jiite waxtu ye di jiite jumaa ja te at yi néew lool waaw léeg-léeg ma wax ko am ñu ree ma ne man xutba naa 4 ans doog a am soxna ndaw lu toll foofu nag mag ñi bëgg la wóoloo la noonu dañ laa sas te moom ci mag ñi dëgëral lool ci la bokk ndax moom ci imaamu jàkka ja la bokk fa lillahi alhamdu wa shukru bu ma duggee këram rek damay firi ndax damay yëg ne maa ngi ci sama kër yëg ne yar bañ ma yar daal ak na sama kër bay di dundee noonu laa gis waa këram di dundee te mu jaar nag ci sama mag Seydina Ousmane Cissé ci kóllëre googu ci dëkkandoor bu rafet boobu may dem Fuuta di ñëw mu koy dégg ka seetaan ne ma yaa ngi dem Fuuta rek de ma ne ko waaw waaw maa ngi fay bugg a bëri tànk nag léegi te mu miin fa ay dëkk di tudd mu ne ma demagoo sa dëkk ma ne ko fay ma dëkk mu ne ma caareen ndax yow sa dem Fuuta ak ku ko mën a sabab sama dëkk mooy sa dëkk ne ma man waa caareen laa ma ne ko laa hawla wala quwwata illa billah ci gàttal rek ci tënk pour fàttali jéego yooyu moo sabab sama dikk gu njëkk ci dëkk bi waaye nag fekk na sama nopp moom jiitu na ma ci dëkk bi ci taarixu mag ñi ndax kenn mënta jàng histoire Seydil Haaji Malick te tuddaluñ la caareen ci masiratuhu al ilmiya waaye tamit al alimul allaama boo xam ne kuy waxtaan ci diina def nga ko royukaay sëriñ bu baax ba Cheikh Mouhamadul Moustapha Guèye kenn mënta tudd ko ci taarix te tuddaloo ko caareen ndax fii mooy dëkkam ak ñeneen ñu mel ni moom ma man caa doyloo Cheikh Moussa Samb nga xam ne ñun ba ñu génn gut Saalum lañ daan dégg aw turam ci xam-xam ak ñooñu ñi leen jiitu woon ci ay maam ak i baay ba bisu tey jii daara yi ñu ngi fi continuer di sax kon nag ku xam-xam soxal ci gëstu fokk da nga bàyyi xel Fuuta waaye ci Fuuta rawatina dëkki olof yi boo moytuwul caareen ci dëkk yi ñu lay jëkk a tuddal ci la bokk loolu moo jiitaloon sama cofeel ci dëkk bi gannaaw ga rek rafet ak kóllëre ommat ma ba indi ma ci dëkk bi fa lillahi alhamdu wa shukru ma mujj dëkk ci dëkk bi lii la yàlla dogal kon nag maa ngi nuyu góor ñi nuyu jigéen ñi nuyu mag ñi nuyu ndaw ñi nuyu marié yi nuyu célibataire yi nuyu borom kër yi nuyu surga yi nuyu bi daal damaa bëgg na ci ñëpp gis seen bopp kon jox naa ko ñëpp na ma ko ñëpp delloo ñu dalee kàddu gi nag ci gannaaw nuyoo yi imaam yow lañ dénk diinaay dëkk bi ci doxalin kon ku fiy wax ci diina rek ci sa làmmiñ lay waxee yàlla naa mën a wax lu jub te bu jubee yàlla na ko xol yi dégg te buñ ko déggee yàlla nañ ko mën a jëriñoo yombatul ma tànn di waxtaan ci benn thème daan naa ko def ci njëlbéen waaye mujj gi damay yëg ne da nga wàcc ab thème sonn ca lool ñëw ba toog sa ruuxu gi wax la leneen lu bokkut ak thème ba ndax léeg-léeg ci ñooñ jotaay bi ci seeni jëmm ngay niitoo aayaat ak i xadiis ak dars ba nga war a joxe mujj gi ma ne man daal naa jàng alquran lu ma alquran wax loo ma wax naa jàng sunna lu ma sunna wax loo ma wax naa bàyyi xel njàngaleem mag ñi lépp lu ma ca xam mu wér te wóor tey rafetal ma nettali ko te ba ma ko tàmbalee ba léegi nag jiga duwut ma wallaay léeg-léeg ñu pare ci conférence am gëstukat bu ma topp ban téere nga préparé ma ne ko boo ma ko laajee rek sonal ma xam naa danaa liir lu ma am waaye li ma la wax nii daal mooy suma source Qur'an ak sunna ak njàngaleem mag ñi njàngaleem mag ñi nag man dafa am fu ma ko teg mooy moo ma déggloo Qur'an ak sunna la ma ca dégg ka néew la ma ca dese ci laa ko yaakaar a déggee ndax dama cee gis dégg goo xam ne daraay bakkan raxut ci daraay bakkan raxut ci seen fiq moo tax ba ñuy tànn madhab ba gën a diis ci fiq la ñu tànn madhab bi nga xam ne basam ci usulam da cay boole saddan li daria amul texte bu ko xaraamal ci alquran mbaa ci sunna waaye buñ ko toppee mu dugal ñu ci lu xaraam fatt ñag bi tax mu xaraamal ndax ñoŋeel seen diina mag ñi nga xam ne sunnaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp leer na waaye la ca gën a wér te mooy la yonentu mujjee ña ko mujjee muy ahlul madina jëlee ko ci moom jàngale ko la ñu tànn mag ñi nga xam ne li warut ci diina muy sóobu ci ab tariqa
jël nañ ko def ko ni li war ndax ñoŋelee ko li war ci ñoom. buñ la tarbiya ba bàyyi la da ngay am problème mu dugg ci jàkk ji julli timis génn ak lu programme xat-xat te julli woo ñaari rakaa muy ñaari rakaa yi sunna yi. ma ne koo xam ne bu pareeg yow sunna sax boo ko bàyyee mu feebar loola ndax da nga bàyyee te farata. seen tarixa yi loolu rek lañ ko doon doy boole ca nag ay jikko ndax léeg-léeg nga naw nit ci xam-xam bu rafet ci xalimba gu rafet ci wax ju rafet waaye boo jaxasoog moom rek na cëm. mag ñi nag ku jàngee ci ñoom yaroo ci ñoom mel niñ bëgg nga mel ku jaxasoog yow li muy njëkk a wax mooy la ma rëccu mooy lu tax ma yéex laa xam. yii daal laa nekk di ko dajale ba mu bëri ma ne man dalee naa ci mag ñi ñu jokkale ma ci sunna jokkale ma ci alquranul karim te defe naa ne ñi mel ni ma nit ci loolu lañ nekk. fi ma bëgg a jëmale waxtaan wi yëpp nag mooy dénkaane ci diina ndax dama ne mbooloom jullit mu toll nii dajee ci dëkk bu laabee nii bu baaxee nii wax dëgg yàlla jaaduwul de kenn di leen wax lu xamul njëriñ jaaduwul nit di jëm fu mu dul jëree njëriñ waaye nag dëkk bu mel nii ci mbooloo mu mel nii lu leen waay jox ci njëriñ tuuti na kon loo man ak loo attan ci génnee njëriñ génnee ko njëriñ yooyu nag la ca jiitu mooy dénk leen li ñu yàlla boole dénk muy buum gi ñu takke suñu diggante ak suñu borom mooy ragal ko mu ngi dalee ci jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara waaye rafetal suñu diggante ak ñi ñu yàlla booleeg muy ay dëkkandoor ak i mbokk. cheikhuna alxaaji Abdou Salaam ci njàngaleem mu sell daf maa mos a wax ne jullit bu dégg julli dégg diina mu ne li tax mu nekk imaadu diin du ay rukkoo ak sujjóot rek waaye xoolal caabi ja moo ko ubbi muy allahu akbar xoolal caabi ja koy tëjaat muy asalaamualeykum mu ne ma diina jeex na foofu. allahu akbar lépp loo jàng ci tawxid loolu lay firi mooy qadaasatullah fexe ba lu yellut ci yàlla bul ko yellale ci moom bu ko jegeel waaye lépp luy màgg ak kawe ak tedd nga yellale ko ci moom saxal ko ci sa xol bi te nangu ko loolu mooy qadaasatullah. la ca topp lii motti li diina mooy karamatul insaan loo sellal yàlla sa digganteeg say morom mi jaam bu baaxul sa digganteeg sa borom du baax. sama baay Alaaji Abib Touré day bëgg a wax ku xam yàlla xamal jaami yàlla yi ñooy yoon ya lay jotale ci seen borom ku leen dagg wucc sa borom dagg la wucc doo amee yàlla mukk. kon karamatul insaan moo tëj julli moo tax ba nga ne allahu akbar yàlla ne jox nga ma sama cër joxal ma sama jaam ñi seen cër nga ne asalaamaaleykum. waaw nooy janoog yàlla ne ko allahu akbar bis sa xol di nangoo jublu lu dul yàlla. nooy jullee ba sa julli mat nga ne asalaamaaleykum lu muy firi mooy yéen jaami yàlla yëpp yàlla na jàmm sax ak yéen ba pare génn mën a lot jullit mën a gàddu jaasi di rey sa moromu jullit mën a gàddu fetel dóor ko sa moromu jullit mën a jam paaka mën a sax xaañ sa moromu jullit noo koy manee fekk yaa ngi wax asalaamualeykum lum néew juróomi yoon par bis. moo tax licencié lu julli ci ñaari baat yooyu la nekk qadaasatullahi wa karamatul insaan. lii nag buñ ko boolee mooy wéetal yàlla dëgg. ñu bari dañoo foog ne wéetal yàlla mu ngi yem ci yàlla kenn la amul ndey amul baay moom la mbindeef yëpp jublu dëgg la mais yooyu ku ci nekk te fi ko yàlla wax na ko teg jaam ñi tegut leen fa wéetalagut yàlla ndax mënoo wéetal yàlla te nanguloo yàlla te nangul yàlla mooy li la yàlla defloo nga nangu koo def yàllaa ne teral naa doomu aadama yi wala qad karram naa bani aadama yow daal di la digal nga teral leen daal di la digal nga jàmmal leen daal di la digal nga rafetal sa diggante ak ñoom tant que appliqué loolu wéetal yàlla ak gëm gi ngay woote sa diggante ak sa borom nekkagut. looloo tax yonent bi ci sunnaam nga xam ne mooy tax ñu dégg alquran da nga dégg mu ne kenn ci yéen mënta doon jullit piir lu dul egg na ci garaatab bëggal ay moromi jullitam lim bëggal boppam ci yiw bañal ay moromi jullitam lim bañal boppam ci safaat te pourtant bu ñuy tudd pilier de l'islam loolu du ca bokk waaye luñ lay tuddal mooy al imaanu billah loola da caa lonk su ca dañee rek imaan nga manqué moo tax karamatul insaan mooy yéegal nit mu yegg ci dëggi tawxid moo tax aarifuna billah ñoom loolu ñuy tuddee xamaru tawxid ci karamatul insaan rek nga ko mën a amee doomu aadama ngay teddal fonk ko xormaal ko bëgg ko di ko topp di ko roy
ba mu ne la ces ne la yaa ngoog sa borom a ngoog nga yegg ci tawxidul aarifin boobaa nekkatu tawxidul mutakallimiin wax ba mu rafet jëf mu ñaaw déedéet moom da ngay jëf ba mu rafet boo waxee mu gën a rafetati kon l'essentiel lu julli bu ñu ko déggee rek doy na dénkaane jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara waaye nag rafetal leen seen diggante ak jaam ñi kan moo ca jiitu ñaari wayjur yi li may wax nii nag alquran la wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana lu tax ñu ne la rafetalal diggante sa ak say ñaari wayjur yàlla la bind moo la moom moo la amal waaye ba mu lay amal daa tànn ku góor ak ku jigéen jaarale la ci ñoom dëgg yàlla bu amoon gannaaw yàlla ku lay moom ci kaw suuf ñoom la te sax ñoo la moom nag ci waxin ñoo la moom mooy ñoom rek ñoo sañ ci yow yenn kàddu yi mu jig leen ñoom rek ñoo sañ ci yow yenn jëf yi mu jig leen ñoom rek ñoo sañ fekk nga denc milliard ñu jël ko fajee ko soxla te charia du dagg seen loxo duñ leen tëj kaso bu dee ci charia la ñu àtte woo moo tax sa waajur moo la moom moo moom loo moom li mag ñi di olofal naan ganaar ak ay nenam yëpp borom ganaar yaa ko moom moo tax bu yàlla wéyee rek ci waxin te du mos a wéy la gën a nekk priorité ci yow mooy fexe diggante ak sa ñaari waajur na baax sa waajur moom loo mën a wax rafetal nañ jëmee ci yow toggoo nañ ay coono bala ngaa judd ndax yow nga judd ñu toggoo ay coono ndax yow am na kook ci ngénteel doomam la amee bor bu muy làqatoo ba tey am na kook bi muy ngorool doomam waajuram mu jigéen la amee bor bu muy làqatoo ba tey koo xam ne yow teg nga ko coono ba nga juddoogul nga juddu teg ko coono boo mënee dara coonoom war naa wàññeeku wala mu jeex moo tax yàlla fu mu dénkee ni jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale ak dara da cay teg nag ngeen rafetal jëmee ci seen ñaari waajur xam ngeen lu tax mbokk yi koo rafetal jëmee ci moom te fekk booba àndut ak rafetal jëmee ci sa ñaari waajur da ngaa jëf-jëfi naafeq ndax da nga fekk li gën a nekk priorité nga jéggi ko jëm ci leneen mu ngi mel ni ñu ne la julli yi juróom a ngi fi farataal nañ ko ci yow nga romb leen fa na guddi gu ne ma def salaatu tasbih azaka nga ne man duma ko def mais bis bu ne danaa saraxe wooral weeru koor nga ne sa foo mais man daal bis bu ne danaa woor bu ma wooree benn fan jëlal benn fan boo ko doon def at te doo woore weeru koor te man ko sa woor gi amul njëriñ lan laa bëgg a wax foofu mooy boo bëggee am ngërëmal yàlla da ngay dalee fi yàlla dalee te yàlla ci ñaari waajur la dalee wabil walidayni ihsana dénkaane bu yaatu la nag waaye dama koy résumé ndax aaya bi ma jukki dafa xaw a gudd ba yàlla ne wa'budullah wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana lu mu ci teg wa bi dil qurba dénk na leen ngeen rafetal diggante seen jege ñaale xanaa ak mbokkoo ngóog mbokk yi rafetal ak mbokk lu am solo la lu sama borom di laaj ëllëg la ubbee naa ko léegi ci xadiisu Abdullah ibnu Salaam nee na discours bi mu njëkk a dégg yonent bi tëneer ko Madina jokku leen seen mbokk ci la bokk gannaaw dee leen siiwal nuyoo dee leen naafila waxtu guddi bu ngeen ko defee da ngeen dugg aljana mbokk ba ko sama borom bindee dafa dox doxu ñaxtu ñëw làqu ci borom bi ne ko maa ngi làqu ci yow làqub ku jaaxle sama borom ne ko lu xew mu ne ko nga bind ma dugal ma ci diggante ñii amaat na ëllëg ñu dagg ma sama borom ne ko xanaa gërëmoo ku la jokk ci ñoom ma jokk ko ku la dog ci ñoom ma dog ko mu ne ko ah kay gërëm naa ko sama borom ne ko jox naa la loolu moo tax aarifina billaahi liñ gën a ragal ci kaw suuf mooy dogoog mbokk ndax sa naafile ya sa azaka ya sa woor ya moo dul amati njëriñ ndax day mel ni rek yaa ngi partagé wala ñu ngi lay partagé téeméeri vidéo téeméeri image mbaa yaa ngi yónnee xaalis wala ñu ngi la koy yónnee téeméeri junne par jour mais connecté woo da nga ko jot ka ngay yónnee dana jot lii tax jaam bi connecté ak boromam mooy mu jokk ay mbokkam bu jokkee ay mbokkam léegi am na connexion xoolal bu jullee comme am na connexion envoyé na day dem bu wooree comme am na connexion envoyé na day dem bu joxee azaka noonu lu baax lu mu def noonu waaye bu doggee mbokk rek bu joxee azaka bu wooree lu mu mën a def rek amul connexion moo tax du dem fa lañ koy garder rek yàlla xam nag bis ba muy am connexion ba xam connexion dana attan yóbboo ndóor yëpp wala dañ koy wax nag échec lii moo tax jokk mbokk am solo ci diina kon wabidul qurba mbokk nag xam nga nan lañ koy jokkee mbokk yi loo mën a jotale ci moom ci yiw bu ko xeeb te loo xas jotale ci moom ci yiw bu ko naw waaye lu dib safaan ni nga koy dawalee sa bopp loo man ci fenqal ko sa mbokk rek taxaw ci nga def ko kon jokk nga ko piir mu des nag foo dajeeg moom nañ ko nuyu bul xaar mu lay nuyu yow njëkkalanteel ak moom ci njëkk koo nuyu xamu leen ne ki nuyoo ki fa yëpp am nañ tiyaaba waaye ki nuyu moo ëpp tiyaaba ndax moo sos lu baax ka ca des roy ko ci moo tax tiyaaba gu toll ni ki fay nuyoo bi mu am
ki nuyoo da koy am boole ko tiyaabaay ku nuyoo xoolal bu feebaree na nga ko seeti bu ñàkkee nga man na nga ko dimbale bu la laajee xalaat na nga ko jox xalaat bu ne la kaay taxawuma kaay jàppale ma ñëwal nga jàppale ko feek mu ngi nekk ci dëgg même nag moom buy jëflanteeg yow ci contraire bi bu lay dog yow jox ko bu lay xeñ yow jox ko buy toog di la toogaalee wax ju ñaaw yow del toog di ko toogaalee wax ju rafet moo lay def jullit piir Cheikh Abdou Salam mu ne léeg-léeg ci mbokk yàlla boole la koo xam ne fa mel ni man boo ko nattee ci jikko ak jëflante da nga naan jaru ko mu ne même bu ko jarut mbokk gi ngeen bokk moo ko jar mbokk gi ngeen bokk même ki nga bokk ak bu ko jarut ndax jikkoom waaye bokk gi ngeen bokk moo ko jar te nag nit bokk na ci yi mën a tànnal boppam xaritam sëriñam soxnaam waaye mbokkam mënu koo tànnal boppam mbokkam yàllaa ko koy tànnal moo tax ku jokk mbokk sa diggante ak sa borom am na connexion acca wabidil qurba léegi nag pour ñu mën a rafetal suñu mbokk yi ma résumé faaw ñuy muñ lante kër goo wàcc nag mam ña bokk ndey ak baay duñ bokk jikko duñ bokk yi may it nag duñ xemoo ay xel léegi-léegi du ñàkk ay rëcci waaye yow mi tene xel da ngay fexe di gën a mën a muñ yow mi raw ci xam-xam yaa xam lum xamut kon fexe tene ko yow mi raw ci am-am yaa am lum amut kon fexe koo tene waaye ki nga raw ci xam-xam mbaa nga ëpp ko daraja mbaa nga ëpp ko alal bu ko toppanteeg moom yaa ko yées mbokk yi maa ngi leen di dénk ak mbokk te sëriñ bi wax na ko léegi ci biir néeg bi dëkk bii di Caareen ku fi jox loxo ak sa morom buñ ko lijjantee am na lu ngeen bokk bu du toon dara di mbokkuk lislaam gi wal yataama sama borom dénkaan na ne rafetal jëmee ci jirim ñi boobu nag danaa ca taxaw ba gàtt ñu bëri ci ñun xale bu ndaw papaam faatu na wala ca aada bu génn sunna ba tey la tam xarit nga raay bopp ba yëkkati xaalis jox ko mën nañ ko waaye boo gisee alquran di insister ci jirim dafa am lu tax da ngay bokk ak say mbokk benn baay wala benn yaay wala nga dëkk ak moom mu wóolu la dénk la alalam yàlla dogal aw fanam gàtt njabootam mënaguñ dara xamaguñ dara ay bien yëpp nekk ci sa loxo boo ragalul yàlla xool ci jirim rek def ñu ko di foofu alquran da koy toppee noo xam ne dang naan yàlla xamoon na ne mujj jamono loolu ci problème yi gën a rëy lay bokk allahu akbar min kulli shay ñu julli ji ba ñëw allahu akbar